ah problème yaa ngay démarré nag de 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar Anta Babacar Ngom baadu yooyu da nga bokk ci gaay yi waaye yaa doon laaj maanaam Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñooy kan xanaa léegi war nga leen a xam de comme yaa leen doon laaj ci campagne bi kan mooy Ousmane Sonko kan mooy Diomaye stratégie nga doon def quoi pour gars yi xam nga bàyyi la xel léegi nag Ousmane Sonko mi nga doon laaj ak Diomaye ñoom ñoo téye réew mi tey ñoom ñooy président voilà ñoom ñooy contrôler réew mi voilà kenn ko ci nekk nag xam nga sa bopp waaw Anta Babacar Ngom moom yaakaar na am na fu mu jaar ak Diomaye de voilà ci suufus Ndengaleer daal daa mel ni tey sunu président bii am na fu mu jaar ak sa waajooju wala boog sa baay boobu di Babacar Ngom voilà mu ngi noonu xam nga Sénégal moom daanaka yaa ma gën a xam kenn ku ci nekk xam nga sa bopp voilà kenn ku ci nekk boo wéetee xam sa bopp voilà Sénégal ga woon nag ak Sénégal gii daa wute voilà léegi nag yaakaar naa ne rang yi dana jub rang yi moom dina jub xam naa ni moom ñii moom ba fii ñu fi nekk kenn dootul jël suufu si jàmbur moom loolu moom xam naa ko moom voilà jubadi moom dootul am fekk suufu jàmbur jaay ko doole yëkkati ko def fa lu la neex tant que Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngi fi de yaakaar naa ne loolu dootul yomb parce que jaay doole gi nag daa yàgg de depuis 1960 ba léegi kenn ku ci nekk daal soo amee sa xaalis rek wala am foo mën a wéeru rek def lu la neex loolu nag day jeex ndax loolu baaxul ci am réew day yàqum réew voilà day tax nit ñi am fit day tax nit ñi di jaay doole voilà kenn ku ci nekk rek ku ëpp doole rek wan ko te loolu baaxul voilà parce que bari na suuf soo xam ne tey jii seeni borom amuñu woon doole ñu jaay leen doole jël suuf soosu noonu waaye nag comme ñii ñu ngi fi yaakaar naa loolu moom dootul yomb te moo tax nag kenn ku ci nekk soo wéetee da nga xam bu baax a baax ki nga doon voilà fi mu toll ni moom sàcc di jeex na jaay doole nungu suuf jeex na ndax Bassirou Diomaye Faye mii yaakaar naa li mu daj ci suufu Ndengaleer nga xam ne seen suuf soosu lim leen jaraloon coow guddi coow bëccëg maanaam lan moo tax ngeen bëgg suuf man jaaxal na maanaam daal yéen jàpp ngeen ne fu ngeen gis rek war ngeen a xotti def fa lu leen neex mais mbir mi du noonu voilà loolu suñ ko defee bu ëllëgee suñuy sët ak suñuy doom fan la ñuy dëkk voilà dafa am loo xam ne ni dañ cee war di xalaat mais bari naa xaalis rek yor naa xaalis am naa doole am naa fu ma wéeru rek lu ma neex lay def mais loolu wax dëgg yàlla jaaduwul ci am réew kan Anta Babacar Ngom yaa doon laajte voilà Diomaye ak Ousmane Sonko tey ñoo jiite réew mi voilà yaakaar naa ne nag kon xam nga leen bu baax a baax xam ma nag loo def ba gaay yi croix la teg la foofu